ci àddina loo muñ mu jeex damaa xam ni daaw ci heure bii màggal gi comme ça bu xeme daaw ci heure bii patriote yi seen màggal saa bu xeme la doon saf dara lañ ci bëggul woon rek am na patriote yu bare bare yoo xam ne dem nañ màggali waaye bëgguñ ci dara ndeysaan ndax kii doo nga ko waral yow daaw ci heure bi seetal rek foo tourné ñu naan xëm naag ximmi naag ndékki wut ak jox nañ ko tàndal ma lekk na koog lekk ko reyaye yàqu naag yàpp wut ak da ngay dem mu yàgg nga ni waa te àddina tukki benn yoon ñu noppalu kenn xamut looy màggal ndax kii yoreel nga ñu àq nag yow mii billaay Seydina yow yoreel nga ñu àq de waaye alhamdulilah jeex na ren ñii moom ñooy màggal ñoo organisé ñooy bernde ñooy màggal ñooy mbég mi waaw wow alhamdulilah. léegi ma ne man tey damaa ñëw liggéey ba wàcc maa ngi sama place alhamdulilah demaguma kër ga damay toog fii ruube ba sama xol sedd damay fàttaliku tey élection yi bi muy jub si ak bu paasee ci loolu laay ñëw yéen ñi nga xamante ni bugg leen a dégg musiba bugg leen dégg li may wax dem leen bu fi ñaari nit di ma déglu sax baax na léegi la patriote xawma la patriote élection yi di jub si ma enregistré benn sëriñ tout ne maîtrise rien waa baax na jërëjëf li may wax fii du xam-xam li may wax lu xew la ba pare loolu du xam-xam fay nga impôt laa ilaha illallah dama Momar fii dëkk tubaab la fii da ngay fay impôt laa ilaha illallah fii doo caaxaane impôt ñu tëj sa place de waaw ma ne léegi dama ne léegi bi élection yi di jub si après ñu yéegal ay sëriñ billaahi wallaahi tallaahi enregistrement yaa ngi sama biir compte ba léegi ñu yéegal ay sëriñ léegi sëriñ bi am na ci première benn koo xam ne Haalpulaar la mu ne leen billaahi yóbbu ko enregistré léegi déglul bu baax li ma lay wax bi élection yi di jub si ma enregistré waa APR ñu yegg ci benn live ñu naan ñu yégal fa benn sëriñ grand orsi tey damay mbalak damaa liggéey ba wàcc damay may le ma naan tuuti ndox mu mën a wax li xew yépp maa ngi jooy sax billaahi léegi benn sëriñ boo xam ne Haalpulaar la mu ne benn maire bi démb ci guddi bi ma defee listixaar bi damaa gis ñu yëkkati loxo Amadou Ba te mu ne moom lépp lu mu mës a gis ci listixaar dëgg la mu waat mu ne billaahi wallaahi tallaahi Amadou Ba mooy nekk 5e président de la République du Sénégal barki Seydina Mohamed lii la wax ma toog ba léegi nii xam naa Amadou Ba moom xam naa bu dee 5e président la chef de quartier sax doonu ko beneen bi am beneen maara bu yéeg ci laay fu Baye Fall ne leen xam naa sarax bi tax boo ko defee Amadou Ba nekk président nañ ma woo benn booy bu dëkk Touba la ne nañ ko woo ma enregistré ko moom tamit denc ko ba élection yi passé ci laa dugal yooyu yu bari ñu ne ñoom APR Benno Bokk Yaakaar musuñu perte élection ci réew mi élection yi jub si ku nekk naan buñ leen jàppee dinañ leen def lii dinañ leen def lee léegi anamu résultat Touba yi di commencé di génn foofu la Mouhamadou Makhtar Sarr bi nekkoon Kaolack le patriote gars yi ngeen baal ma man damay ruubee te li may wax sama diggante yàlla laa ci seet Walfadjri laa doon seetaan direct résultat yi di wàcc Mouhamadou Makhtar Sarr ca Touba ne bureau xawma lan Bassirou Diomaye Faye 1600 xawma nangam rek ne hé Awa Diop Ndiaye lii moom mënuma koo wax moom Amadou Ba lii
waa benn bokk yaakaar jàpp ci résultat ay kowet naan parle-nous de 30 000 ku mérite de voyage à 3 mois toogal foofu yow léegi ñu ne Amadou Ba gagné na waaw premier tour la Amadou Ba gagné et résultat yi leer na élection yi jeex na tàkk yow léegi yéen balaa ngeen di wax Amadou Ba gagné na xanaa sax ngeen waroon a xool wax dëgg fa yàlla bureau de vote bi Amadou Ba gagné bi Amadou Ba voté bureau de vote bi nga xamante ni ci la Amadou Ba voté dañ ko fa gagné yu métti yoo xamante ni yow ku mënul gagné sa bureau de vote yow naka nga mën a nekkee président Sénégal non yow doo comprendre léegi ñoom ñu dem dajale jëlee ay résultats Afrique centrale bi suñu mbokk Haalpulaar yi dëgg la samay mbokk lañ mais ñoom ñoo fa ëpp ñooñu bu ñuy votal kay Amadou Ba la ñuy votal ak résultats yi nga xam ne moo génnee Fuuta loolu moom ku doful sax xam nga di ko wax ñun bi ñuy génne ay résultats defuñu Kaolack kese defuñu waxuñu Touba kese waxuñu yeneen régions yi mais Sénégal Fuuta nag ci Sénégal la bokk mais Sénégal kese du Fuuta nga gis leen nag ñu commencé waaw bi après nag bi résultat yi génnee lépp leer Amadou Ba félicité Bassirou Diomaye Faye léegi yéen nag ngeen toog ne problème bi yëpp Macky Sall la ndax oto yi Bassirou Diomaye Faye doon dawal ci campagne bi sax Macky moo ko jox moo leen yëkkati jox leen xaalis ne leen léegi pouvoir baa ngi noonu dinaa def ay affaire ba léegi yéen ngeen mën a ñëw nekk gagné élection yi pour ngeen mën a gouverner léegi ñoom ñoo complot ñoomu neen ndax Amadou Ba ak Macky Sall juboowuñ waaye léegi Amadou Ba ak Macky Sall bu fekkee juboowuñ lan moo ci yoon waa Pastef ñun ñi nga xamante ni dañoo tëjoon ba tëj xale yu ndaw xale yu am ay 2 ans ñu tëj leen ci kaso bi ba ci man léegi ba ci man ngeen ñëw kenn ci yéen envoyé ma ci sama direct ne ma wax sama tur wax sama turu rak wax sama turu grand frère ne ma soo duggee Sénégal yow kaso nga jëm direct man ma ne fas yi may julli jàpp ñaari rakka ñaan yàlla ne ko Sénégal moo ma gënal fépp fu ma am ci àdduna bi mais fas yéene naa du ma dem mukk Sénégal di fa saraxe sama bopp Macky Sall di ma dugal ci kaso bi comme ni mu def ñeneen ñi fii laay toog di ko guerre di ko xeex ba mu wàcc réew mi su ko defee ma doog a dagg billet soog a dem Sénégal ma ñëw commencé nag dugg ci seen biir ak samay compte di leen déglu bu baax a baax mais après yow da ngay mujj ne est-ce que ñii bëgg nañ Sénégal ma gis enregistré ci benn xale bu jigéen muy wax ne bu fekkee Pastef ñoo jël réew mi yàlla réew mi ndóol yàlla réew mi mel ni yeneen réew yi di wër di yalwaani Sénégal yàlla bu ñu tekkeeti yàlla bu fi dara amati ndax lan Macky Sall jóge na fi dem na beneen réew loolu yi fi nit la nit dafay nite Sénégal da nga faa am waajur am fa lépp yow sa lépp Sénégal la bu Sénégal demee ci kanam ñun ñëpp ñoo ciy bokk ñoo ciy gis suñu bopp te ñu bàyyi xeebaate bi da nga ciy gis ku toog sax ci live ñu ne la yow waxal léegi ci problème mu Sénégal nga ne non du ma wax ci problème mu Sénégal ci sa bopp ngay wax waaw man torodo laa man sëtu kii naan man sëtu Alburi laa kii naan sëtu man Damel Teeñ laa kii naan man sama yoon nekkul ci Sénégal am naa ay entreprise bitim réew samay doom fii dañ fi fayeeku dañ fiy def lii dañ fiy def lee
mais est-ce que pour man loolu du gàcce man pour man loolu gàcce la man du ma ko mës a wax ci sama àddina toog ci live wala ma toog fenn ñëpp di ma dégg ma naan dëkk ba ma nekk sama lépp a ngi baax Sénégal bu ñu nekkee ci jàmm sama yoon nekku ci bu doon benn mbokk sax am naa ko biir Sénégal billaahi même bu ma fa amul kenn falaa sama lépp jógee Sénégal falaa jàngee falaa defee ambulant bi may génn Sénégal sama këyiti Sénégal laa génnee tukki fu ma mën di dem ci àdduna Sénégal laay ndamoo fu ñu ma mën a invité ci àdduna Sénégal drapeau Sénégal laa fay teewal parce que sénégalais laa man du ma complexe billaahi su ma amoon nationalité ak réew bu mën a doon ci àdduna tee ko sama loxo bii ci ay këyit lay yem mais sama xol bi heure boo ko xalee Sénégal nga ciy fekk mës naa ko wax ci benn vidéo temps yi ñu bracelet yi génnee ma jël avion dem ba São Paulo war a jëndi bagage may wër gaayen bi nga xamante ni moo yoroon bracelet yi Mortala nga jour boobu bi ma jot grand bi ma ñëwee mu ne ma bracelet yi jeex na moo ngi takk ñaar ci loxoom dama fexe naxtaan ak moom ba mu tekki benn bi jox ma ko grand bu baax ci lañ amee contact ba tey jii maa ngi yor WhatsApp am billaahi wallaahi jour boobu laa takk bracelet bi di ko won Macky Sall naan ko gis nga comme nii ba léegi bracelet bi mu ngi ak man naan ko Macky Sall yaa jiite réew mi di Sénégal mais gënoo ñoo bëgg Sénégal mais fii laay gis benn nit tukki nga comme grand patriote bi tey ci suba maa ngi koy déglu ci live bugguma woon sax indexé la mais dama lay wax rek nga dégg ko nga naan non man Sénégal bu baaxee sama je m'en fous bu bonee tamit sama yoon nekku ci parce que man maa ngi fii yor samay entreprise maa ngi bitim réew samay doom li ma yor mën nañ cee dund man mën naa cee dund mais loolu dafa lay tuutil sax loolu dafa lay néewal quoi ay li ma yor li ma def lii li ma def lee kenn yorul dara yàlla rek moo yor te loo fi mënti yor ci àdduna bis day ñëw ci bis ñu dugal la ci biir pax man du ma dara du ma 100 francs mais bu ma deewoon fii tey dénk naa ko ay doomu aadama yu ma nekkal fii ne leen ak lu ngeen mën a def ci àdduna fexe leen ba ma delloo ma Sénégal bi may xeex tamit pour Macky Sall jóge fi bëgg Sénégal moom ko teg ndax booy yi nekk ci mbedd mi di xeex ñii seen baaraam yi dagg ñii seen tànk yi dagg ñii seen bët tuuru ñii ñu dugg ci ay kaso barki Seydina Muhammad gënuma leen te duñ ma gën a gore mukk ci àdduna loolu taxoon may xeex waaye du poste du dara soxlawuma ko waaye ñun li ñuy xeex ak yéen li ngeen di xeex dafa am différence yéen da ngeen di xeex ngir poste ndax yow la patriote ak beneen grand bi doon wax ne man waaw Bassirou Diomaye Faye laa joteloon ci biir parti bi moo taxoon ma génn yàgg na mais ñun dañu sant yàlla sax yow bi nga génnee ba genre gu mel ni yow teel a génn ndax yow da ngaa génn rek ñu jël pouvoir